Makhtar Gueye dafa am problème boo xam ne bii ci wàllu Jamra par exemple Jamra xam nga sa frère ko yore woon muy Latif Gueye liggéey ci liggéey yu bëree bari xam naa loolu sax moom génn àddina ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla yërëm ko yow xamal nga sama digganteeg Abdou Latif Gueye bu nekkoon diggante bu rettax lool mais pour boo gisee ma lay ragalal lii bu génn àddina kenn du wax ci moom mais moom sax ak génn àddinaam sax am na ñu ne sax oto bi li ko daaneel bon yàlla nag mooy rey mais yow duma la jàngal dara am na ci loo xam lii am na daal ay point noir yoo xam ni am na ñu ne ñuy xeex problème góor jigéen ñi am na dañu piège otoom am na ñu ne nangam dara wóoru ci nag mais looloo tax ma la doon ragalal ay genre yu demee noonu mais loolu ay rumeur rek la woon wala ay. d'abord sëñ Mbacké maa ngi dëggal li Seydi Hadji Malick wax. ci digganteem ak Abdou Latif. c'est clair. Latif moo fekk Maodo. ca benn rajo bu may bañ a tudd parce que affaire concurrence la. boo fa la newoon. Latif ne ko fii du sa place. ci lu wér. yow station rajo yu mag yi temps yooyu. Sud fi nekkoon. ak Walf. kooku rajo yu ndaw yi mu ne ko fii du sa place. waaw absolument leer yaa ngi wax Latif si boppam. lu rëy ngay wax. Abdou Latif Coulibaly ñëw dooleel ko. ci lu wér. nee ko Latif bàyyi koog man rek kii danaa ko génne indi ko Sud. waaye kon nag loolu mu ngi mel ni tey ci man. xawoon naa lànk sax waaye wax dëgg yàlla ak yeneen. ak yeneen yaa ngi may fàttali kon li mu wax. waaw moog digganteem Latif. diggante bu sori la. waaw yàgg na dem diggante mbokki taalibe ak mbokki taalibe. waaw yu doy waar ko defee. alors kon bi yàlla dogalee nattu bi dal ko. mu accidenté ci boori Tambacounda. ca dëj ba. Sicap Fann ok villa numéro 6 jàkkaarloog Soumbédioune maa ngi dendoo nag rahmatullahi alayhi Iba Der Thiam. ndeysaan xaritam la woon lool sax. oui. parce que ñoom ñaar liggéey nañu lu bari ci xeex ngir trafiquant de drogue yi ñu criminaliser surtout à l'Assemblée nationale ñu criminaliser ko léegi. dootul ay 3 mois 6 mois 10 ans la. kon ñoom ñaar yàgg nañu. benn journaliste 2STV yi. ñëw di ko laaj maa ngi toog nii ñu sës loo xam ci décès bi. parce que dégg nañ Makhtar def benn déclaration ne gëmul la version de l'État bi wax ne accident la loo ci xam. Iba Der ne man li ma mën en tant que parlementaire mooy demander une commission d'enquête. kese demandé naa ko waaye ñu ngi may dawloo. alors donc pour tontu la ci li nga wax. man ba tey gëmuma la version officielle de l'accident. waay parce que nan ngay nekkee ci benn 4x4 bu bees pul. Serigne Mboup CCBM bi moo ko jaay. te Kouta di chauffeur bi. ca wetam Serigne Sané mooy garde corps. ci ginnaaw à droite Abdou Latif Gueye. à gauche taawam bu góor. doomam Abbas Gueye. Abbas. ñoo àndoon di dem. oui. oto bi mbëkkantewul ak oto. mbëkkantewul ak garab. oto bu baas tàq la. ma toog daal ba vers 10 heures. benn chef de sécurité bu nekk foofa ci diwaanu Kaolack. woo ma monsieur Gueye ma nekk mu ne sa frère dafa def accident. ci yoonu. Tamba yi waaw alors oto bi daal. dafa këppu def ay tonneaux. waaw ma ne ko ana ñeneen ñi. mu ne ma daal ñooñu dara jotu leen. Latif nag mu ne ma Latif day vraiment ñeboo ñaanal ko. ma ne ko naka la accident di amee. waaw xaw naa kii de xaw naa këfin de waaw. ñu coppi ci Latif. oui faat ko. ba pare ne oto bi moo waaye ña ca des nag ana ñu. bésu dëj ba nag ku ci ne wax na ak yow. waaye ku ci ne ay wax yi fii la xar yi jaar rek di xàjjali ndoxum daaw ndoxum ren. mais jusque là rien n'est clair. c'est pas clair. lu tax état bi refusé la commission d'enquête parlementaire bi Iba Der Thiam proposé ñu gàntal ko loolu dafa yokk karaw ci xar mi. maanaam day tax maanaam yëf yi gën a lëndëm ak yu dem am na aussi ñu leen di taxé de financement occulte loolu man xam parce que financement occulte mooy am na ñu leen jox xaalis te kenn xamul fu muy jógee. am na ñu koy wax loolu nag ay c'est des rumeurs xaw ma rek ba xam est-ce que Imam Massamba Gueye mi ngi ci yéen ba léegi. Imam Massamba Diop bu nekk xam nga bi Latif génnee àdduna. oui fekkoon na Imam Massamba Diop moo doon vice-président chargé des affaires religieuses. oui man ma nekk vice-président chargé de la communication. Latif nekk le président exécutif de Jamra. waa bi nattu bi dikkee nag bureau exécutif bi daje. Imam Massamba yëkkati kàddu gu rafet. ne Makhtar ni nga miinante woon ak Latif. yaa ko daan gérer le communiqué yi et tout ça. bu ma sañoon daal. yow nga jël nga nekk président exécutif. très bien ma ne ko nag as gor kenn du la jox yëpp nga jël lépp. ma ne ko comme que yaa ak Latif. bërka démb la woon yow Imam Massamba tey doog a ñëw parce que yéen a ngi tàmbali ci RND bu Cheikh Anta Diop. PLS maître Babacar Niang. ba ci Jamra
dama bëgg yow nga nekk président exécutif man ma secondé la ci wàllu communication. mu bañ a bañ ndeysaan ci wayfam. mu jigi nag ñëpp wañaar loxoom. ma ne ko parce que deuxième raison bi soo leen ma joxee président exécutif day mel ni Jamra affaire famille la. rafetul c'est un patrimoine national bàyyil ma topp sa ginnaaw di la jàppale ci communication bi yow nga nekk l'autorité morale di la président exécutif moo tax maa ngi yëgal auditeurs yi ne man du ma njiitu Jamra maa ci gën a ñàkk solo ay kilifa ñoo ko yor imam Massamba Diop mooy président exécutif bi imam Moustapha Diop moom moo jiite coalition bi ñuy wax observatoire de veille et de défense des valeurs culturelles mbañ gàcc man dama ci gën a rëy làmmiñ gën cee sob waaye ay kilifaa ko yor ñoo may sant ne ma jaaral nii ma jaar nii taxawal. mais est-ce que dafa am plainte bu ngeen jubbu ci procureur fan yi il me semble wala dafa amul. ñetti plainte kay. ñett waaw foofu sax Maodo fi laa bëgg a ñëwee. parce que ñëw ngeen ci démb lu baree bari. loolu am na solo lool. xam naa fi mu daaneele léegi parce que Jamra moom buñ ko waxee xel yëpp ci Mame Makhtar lay dem man damaa yaakaaroon sax Mame Makhtar moo mujj doon Jamra doon kenn nit. maa ci gën a ñàkk solo. waaw lu tax ana ñeneen ñi. dañoo amul motivation lan moo leen tax a kii Samba dafa jiite ñetti groupe scolaire. waaw dafay mooy directeur groupe scolaire Baobab bi sës rek ci Ravin foofu ca Guédiawaye moo jiite groupe scolaire Abdoulatif Guèye bi nekk cité Gaddaye mooy imam ratib jumaa ji fi bàyyam bu tedd bi bàyyi Alaaji Cheikh Tidiane Diop di muxaddam Seydi Hadji Malick Sy fii ci la cité Gazelle de Pikine en même temps c'est un professeur de mathématiques en même temps c'est troisième dan karaté kooku du am jot alors loolu yëpp bari nga aw ko ci mu mujj nag xëpp ci man imam Moustapha moom c'est un administrateur civil alors moom dafay liggéey avec la mairie de Guédiawaye et cetera comme que maa ci gën a ñàkk solo ëpp ci jot gën cee rëy làmmiñ moo tax nag man la ñuy faral di dégg waaye Jamra ay kilifa yu mag ñoo nekk ci ginnaaw Mame Makhtar am jot googu moo taxoon nga